boo ko choisir c'est grâce ak ñi nga xam ne da nga bëgg retrouver waat li nga xam ne moo nekk say famille ngay xëy suba teel di gis say doom di gis say nga xam ne moo nekk bàyyi doom. waaw loolu dafa neex ndaxte sama doom yi aw ma lu leen sut ci àddina Modou Ndiaye sëñ Fall surtout maanaam Modou Ndiaye sama taw bu góor boobu aw ma lu ko sut waaye dégg naa xoolal ñi taxaw fii dañu fee deful dara nañ jënd fii man damay wax parce que Sénégal yi dañ maa bëgg damay wax lu baax nañ jënd fii may ma fii parce que man Sénégal yi dañ maa bëgg tax nga dellusiwaat fi nga xam ne ni moom moo nekk sëy bi est-ce que da nga dellusiwaat pour maa retrouver waat li nga xam ne moo nekk say famille saa yow yeewoo di gis nga xam ne moo nekk sa jëkkër ak say doom. wax loolu moom surtout mais nag avant dara sama diggante sama jëkkër moo jiitu samay doom parce que sama jëkkër damay man xaw ma man nan lañuy farantoo man sama jëkkër ji ma takk man ci moom laa njëkk a déggee sa tem sëñ Fallou Mbacke moo ma njëkk a wax sa tem Mbacke Alaaji Fallou Mbacke ba ma koy wax booba xale laa ba tuuti maak moom bokk benn maam suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay Faat Ndiaye jur yaayam Marème Ndiaye jur sama papa. Mali Kumba nekk seen waajur bu jigéen. Mali Kumba nekk seen waajur bu jigéen. kooku maa bëgg a ñëw bàyyi koog man. kon wax dëgg yàlla mbir mi li naan dafa ñor mbokk la rek gën a takko la si di ko téye xaw ma ko dul Alioune Samb man Alioune Samb kese laa xam loolu moo tax chaque jour internet bi du ma fi toog mukk ut góor wala may ut fàq foog nit jékki gis Mame Waro ay doomam kese lay wax te am naa yaakaar ne ku bëgg ay doomam papa la bëgg ba pare xaw ma ku dul kii Alioune Samb kese laa xam sama àddina yëpp moom ba kese laa xam dama koy ñaanal nag yal na ko yàlla sàmm te nag góor la goo xamante ne ni ku ma bëgg la góor gu ma soutenir la góor gu ma téye xam ne nag dañoo sorante woon man ak moom ma jaxasoo mais xaw ma ko dul moom may ñaan yàlla bu dara dugg sama diggante ak sama jëkkër may ñaan yàlla sama doomi góor yi nga xamante ne nii dama leen a jur ci lu neex yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa mayu ma seen papa benn yoon ma bëgg seen papa trop man ku ma xam seen papa kese la ma nit ñi xamee ku ma xam rek xam ne man Alioune Samb rek la ma nit ñi xamee maa ngi yalwaan yàlla sama doomi góor yi bu ñëwaatee sama loxo yàlla bu leen dara këf bu dee rek sëy bu baax ak mu ñëw borom kër moom mooy tax ay doom rek le yàlla sama doom bi rek la ndax damaa sëyal seen papa dama kaa muñal man seen papa bu xoolal sama papa daan wax sax du ma ko déglu seen papa daa doon déglu barke Cheikhul Khadim te loolu xam naa ne Sénégal yi na ngeen ma ci baal parce que affaire xale la parce que xaw ma dara moo ma gisagul mbaax laa xam la ñëw ne yëppaañ kii dencal leen ma ko xaw ma ku dul moom sama jëkkër ji rek laa xam na ma ku may ñaanal nag nag ma ñaanal yàlla jubale ma ak sama jëkkër ji yàlla bàyyi ma ak moom parce que tamit su ma ko gisee rek samay bët dootul lëndëm su ma gisee sama jëkkër ji samay bët dootul lëndëm ndax papaam baax na sama papa Baye tam maa ngi koy nuyu bu baax musuma kaa mere sama yaa Fane Baye tamit musuma koo mere uuf na ma téye na ma façon teral bu nekk tamit teral nañ ma ko du dëgg moo tax sama diggante ak moom chaque jour damay yeesal sama njébbal ak moom Alioune Samb damaa bëgg nag képp kuy dëddale rek nu ma dimbali rek te yaatu yàlla bu sëriñ ba mën sëriñ booy dem di dëddale ak nit yàlla bu sëriñ ba mën dara te kenn du leen dëddale sax incha allah yàlla bu kenn xaj man teg naa jumaay Touba sama diggante ak sama jëkkër sànq damaa dégg léegi sa goro ne moom lu mu doon yalwaan yàlla suñu borom tey nag yàlla moo wax a may parce que da doon judd chaque jour di ñaan yàlla boolewaat ak ki nga xam ne moo nekk doomam parce que jàpp na ni yéen ñaar bu leen boole yow bu ko soit say njaboot te dee leen togaat si yéen nga xam ne moom moo nekk si yoonu jur moom moo tey laa lay wax lu garaaw sama goro tey 10 heures ci suba fi la ko fekk maa ko defal ndekki sama kër 10 heures ci suba la ma sama goro ñaan si xanaa loolu man rek maa ko am ci réew mi man ka fi mu ne ñii salu laa yërëm mais samur yi ñii salu laa yërëm sama goro papa Bayo fajar teel la ñëw sama goro bu jigéen macha allah yaramam neexul di sama papa di sama yaay sànq ba tey moom may woo di ma ñaanal sama yaay ji ma jur
di Nogoy Njaay Biram Sooru Ndeela Njaay Saala Biga Njaay Gambeel kontaan ci ba bëgg a dee sama yaay Nogoy Njaay caat sama yaa Kumba kontaan ba bëgg a dee maa ngi ñaanal sama yaa Kumba yàlla na ko yàlla may wér sama yaa xaar sama yaay Yaasin sama ñoom yaa Babi Sow sama yaay yi ñëpp a kontaan ak sama kër ndey sama kër daay ak sama bàjjan Nday Ngom ak Bintu Ngom ñëpp a kontaan sama xarit bi nga xamante ne di sama seex depuis boobu ba léegi bàyyiwul benn yoon di ma soutenir damay dekk digg guddi yu tar sonn di jooy guddi di jooy bëccëg di xoole 24 heures ci 24 moom du ma nelaw maa ngay sëf loolu ci ko jërëmi ci mbay loolu ay waay dimbali ma loolu ci ko maag sama xarit bu nekk ñooy nekk dañuy toog ba mu leer muy sama seex di sama xarit di sama wéttal di sama ak may laam bi ak amita loolu dafa yàgg kon tamit bu ma yàlla bëggee dama bàyyi lay sañu seet ñëpp bëgg ma kon man mbokku internet yi aw ma seen fay di duyu nag bu baax Bamba Feeling Dakar sama PDG kooku aw ma fayam parce que nag yëf yi dafa metti trop gis nga dama naan bu mettee dëgg doo gis mbokk lu doy waar laay wax mbokk internet yi bu mettee dëgg doo gis mbokk daanaka bu daree neex wala mu neex nga gis mbokk Bamba Feeling Dakar Wally Seck dañu maa téye Wally Seck doomi jaaga jooju yal na la yàlla sàmm Mariasin Wally Seck yàlla nga gudd fan Wally Seck yaa mën a sagal nit Wally Seck yaa mën a téye nit Wally Seck yaa mën a soutenir nit Wally Seck yaa ma téye yaa ma sagal Bamba Diop sama PDG ku nekk xam ne ne Mame Wallo lan la jàng bay toog ci plateau di chronique loolu laay laaj maas jànguma ba mën a toog ci plateau di chronique nga doon li nga doon mu def ma li ma doon teg ma ci teleem bi ba ñëpp dégg ma Wally Seck da ko téyal kii borom baax la kon nag dama bëgg ku la defal lu baax lu nit ñi di bari bul ko fàtte parce que nag internet bi dafa metti wax ji dafa tar waaye ki lay suivre chaque jour ak ñi lay tapoter di la partager ak ñi lay maîtriser say wax ak ñi lay yërëm ak di la téye ñooñu doo leen fàtte waaye nag dama bëgg ngeen laaj ma ci laalaake suuf di ja maman bi leen ma gaaw mais sama ban rôle nga joué ci sëy bi parce que depuis lors ñu ngi dégg maman Vulgaire moo ko dox sa jëkkër nijaayam la rôle bu mu ci joué bëgg naa xam naa ne sénégalais war depuis sa état bi ba léegi tey chaque jour mu wax maman Vulgaire mais sama li rôle bi mu ci see bari na parce que maman Vulgaire du salu xale bu baax la xam nga jàng yenn saa yi nit ñi dañ koy néewal mais jàng ak am solo ci nit maman dafa jàng dafa intelligent dafa dal intelligent tey moo ko indi fii mu yegsi yaru teey bëri valeur bëri personnalité xam li muy wax xami fi muy waxee xam fa nga koy waxee it maman Vulgaire kor Cheikh Ibra yaayu Cheikh kooku du salu sama jarbaatu jëkkër ji taxaw ndax nag tubaarikàlla Binta Sakk mi ko jur ak Aline Baye jëkkëri Ndey Sefi Samb ñoo bokk ndey ak baay muy sama jarbaatu jëkkër fu ma toll fu mu toog ak man di wax lu baax sama diggante ak sama jëkkër yow doo sama yaay doo sama mag sama yumpaañ la te bala maa am lu la neex rek bu ma neex yàgg sama nijaay ngeen nekk waaye nag da doon ñaan yàlla far yàlla ne amin mu jàppale ma doo dooleel ma waaw maman Vulgaire jàppale ma dooleel ma téye ma demal maman Vulgaire jàppale teel la Sénégal yëpp xam maman Vulgaire li nga def jarul kenn di ko wax yàlla na la yàlla teral amiin maman Vulgaire ca kaw rek ngay féete doo féete mu ko ci suuf ndax Serigne Saliou mi nga yaakaar borom jàmm ak jamono ci yërmande la doon dox kon yërmande gi maman Vulgaire dox sama diggante ak moom li muy def ak man def ko ngistal def ko ngir lan sénégalais yi parce que tamit am na fu mu doon defee ñu sénégalais yëpp dinañ xam maman Vulgaire li mu sekk ak Mame Wallo barke sëñ Fallou Mbacké na ñëpp ñaanal laalaake suuf yàlla na gudd fan yàlla na egg ni yoon maman Vulgaire yàlla bu la dara dog
ci dërëjëy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa di ñaanal Mame Bassine Thiam tam sama seex sama xarit ndax Mame Bassine danoo yàgg ma bëgg ko def ko sama xol Mame Bassine sama diggante ak moom du internet du YouTube maa ko bëgg dama bëgg Mame Bassine Thiam yàlla rek moo def moom rek mooy sama nattu àdduna billaahi barke Cheikhul Khadim Mame Bassine maa ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan yàlla nga am jàmm ci barke Seydina Muhammad di ñaanal sénégalais yëpp nag di ñaanal ñëpp yàlla na nu am jàmm di nuyu sama xarit bi nday laam baax ba bëgg a dee ñun ba nuy ànd xale lañu Aminta Diop mii noonu ak ñi nga xamante ni ñëwuñu parce que tamit lii ku ko gis rek salu mer doo nit ku ko gis ñal maam wala yàlla sa sëy bu barkeel parce que nekkuma fi di yëgle dinaa bégal sama bopp du ma yëgle kenn parce que ku dem ku xam fa nga jëm du egg te sama jëkkër ji danga ko teg sama bakkan monsieur doo ñëw rek dangay témoigner. ba tax ma kaay rek nekk loo xamante ne nii damay toog naan diw laa ku ko yëg soo ma mënta woo neewoo ma heure ménage bul mer kenn salu non tey moom ñëpp la wax ku mënta wax heure ménage daal bul salu bul salu amul salu alors moom foog ñu laaj quelques kàddu yu sàmm mi. mais waaw est-ce que doo tuut ñeneen ñoo la ñuy xaar seen passe taxi yi. ah man